ni alal nangou sunuy deur ak sunuy tol legui bunu tege loxo njegu abou sufyan mi du don matul azaka ci linu nu amel ñom nanu genn ngir tek njeg loxo njegum abou sufyan julit ñi genn bunu genné dem yenentibi ak abou bakr siddiq deg ken ko xamni ma ngay wax nan kumay lebal bu ñeegu abou sufyan mi delu ci ci fan yi buma jaye fay ka ñom ñu deg lolu abou sufyan itam ku ñaw la won abou sufyan mi ngay xeyntu mom itam ñew ci ben dekk laté ñu né ñun de gisoon nañu ñaaru goor ñu yew ay gawar yu taxawon falé mu dem fa nu taxawon fekk li nga xamni moy nefré geleem gi mu taska ba mu ko tassé fekk ci li ngeen xamni modi doomu tandarma xoxu tandarma mu ni ah madina ño bari tandarma ba seen geleem dika lek kon nak ñi ñun lañuy wut mu dal li téggi yepplé joxé nouvelle bi wa makka juk nañu abou jahlin and ak quraish yeb ñu ni du ñuy genn ak seen jébéri baré nañu julit ñi xex taxu leen won juk ta baré wuñu ta amuñu gannaay yalla ni ko ma tax ngeen juk dem leen ngeen xexi julit ñi dem tabbi ci war tabbi nak ci xex bi waye yalla joxna len ndam nax yalla waxna len ka laqad nasarakum allah bi badrin wa antum adhilla waluna len ci badar ta bobo barewu len amu len gannaay ma walu len ngeen am ndam ci ñu len epp len gannaay kon lolu dafa woné ni lu way am tan deppo ak ndigalu yalla mo dara yam ko yebu set ke ci nguru balqis ga na mu reey won gis nga pale balqis ba ñetti téméri appartement la ak juroom ben fuk ak juroom ben manam guddi gu nek mën na fanan ci appartement lu mu soxla ma nga fa modi ka def ba at mi jeex mu déssé ben appartement bu mu fananul ludul mu doon at mo xamni mom la nasrani di wax ané bi sextil mudi at mo xamni ñetti téméri fan la ak juroom ben fuk ak juroom ben nax at mi ñetti téméri fan la ak juroom ben fuk ak juroom ak ben kar bi nga dindi ka tek fe ñenti at yu nek nga dajale ñenti kar mudi ben kon ñenti at yu nek at mi day doon ané bi sextil juroom ñetti téméri fan ak juroom ben fuk ak juroom ben waye balqis nguuram nga limuy reey fan la mujjé dafa ni qalat rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu ma'a sulaymana lillahi rabbil alamin yalla togna sama bop ndeke man nekuma won ci dara besna tay nak anduna ak sulayman ñu doon julit omatu ñeel la yow yalla mom la ibrahim